أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللاعن الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي أنار الوجود بطلعة خير البرية سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أيها المشاهدون الكرام نحييكم جميعا بتحية الإسلامية تحية أهل الجنة والإسلام ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته téléspectateur M7 TV seen mbokku Abdou Khoudia Sy moo dellu siwaat ci daara ji di leen nuyu tabarakallahu di leen ziyaar di baalu xaq ñëpp nag tey baal xaq ñëpp di ñaan sunu borom tabaraka wa taala moom mi nga xam ne mooy borom njéggal ak yërmande yal na yàlla defal nu ko li nuyoo lislaam làmbo di jàmm ju sax ak yërmande ak barke yal na nu ko defal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee nag di nuyu mboolem koo xam ni yaa ngi jàkkaarloog M7 TV di nuyu sunu xalifa yi di nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi di bàyyi xel seen bi di nuyu ñi ci hôpitaux yeeg tabaarakallahu marché yeeg ñëpp rek bàyyiwun kenn di ñaanal nag sunu mbokk yi nga xam ne ñoo tawat yal na yàlla defal leen saafara ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo ko defee nag mbokk yi nin ko xamee rek tey ñu dellu siwaat ci daara ji seen émission doomu daara wuutu fi nag tey waa daara ji yëpp tabaarakallahu xam naa ne semaine yi di ñëw moom bu ko defee daanu dellu siwaat ci invité yi ñi nga xam ne dañuy ñëw di fi wàccee xam-xam yu am solo bu ko defee nag sunu jataayu tey nag dañuy nuyu rek sunu benn mag sunu xarit sunu lépp di Abdoul Aziz Sy tabaarakallahu di lépp ci ñun di nuyu nag sunu technicien bi di Anne Marie ak Mouhamad mi nga xam ni tabaarakallahu moo koy jàppale ci liggéey bi mbokk yi xanaa rek fi ñuy dooree sunu kàddu rek mooy di sant yàlla dolli ci lanu ko santoon mu mel ni sunu waxtaanu tey xam naa rek dañ koy jëmee ci actualité jamono ji nga xam ne moom la ñuy dund ndax kat dañuy wax ne jamono bu ne ak lañ ca war a wax boo jëlee waxi daaw boo ko waxu waxi ren dangay xaw a génn tabaarakallaahu actualité bi nag moo taxoon tey nag ñu bëggoon a def thème rek jëmee ko ci yawmu ashura bi nga xam ne moom la ñu dëgmal bu ko defee nag di ndokkeel nag jullit yépp umma bi yépp ci at mu bees mi nga xam ne moom la ñu tàbbi di atum jullit ñi di weeru tamxarit wolof gën ko xam ci muharram wala nga ni wolof gën ko xam ci tamxarit arab di ko wax muharram waaw muharram moo di tamxarit ci wolof
kon nag at mu bees mi mbokk yi ñu ngi ciy ndokkeel ñëpp di ci ñaanal ñëpp jàmm nag di ñaan yàlla na nu fekkee at yu bari te at mu ci nekk rek bu ñëwee ànd ak wér ànd ak teraanga ànd ak xéewal yàlla yokkul ñu ci sunu liimaan xiir ñu ci ixsaan jéggal ñu mboolem suñuy rëcci rëcc yi nag ci barke yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi bu ko defee nag kon tàbbi nañ ci at mu bees waaw tàbbi nañ ci at mu bees bu ko defee nag ñu ne kon jullit bi li mu war a njëkk a def moo di sant yàlla tabaraka wa taala ndax nga yëg ni weeru muharram di tam xarit bari na lool jëmm joo xam ni fekke woon na ko daaw ren mi ngi ko fekk barzaq wala sax fekke woon na ko daaw ànd ak wér ren sunu borom xañ na ko wér ga donte su ko fekkee it maanaam talu ko waaw am na ñu ko fekkee woon ak liberté ren sunu borom donte fekkee nañ ko xañ nañ leen seen liberté wala boog daal nattu dal na seen kaw ba amuñu liberté yow nag booy seetantal sunu borom génnee la ci yooyu yëpp ba may la nga fekkee waat atum ren war nga nag sant yàlla waaw war nga nag sant yàlla gi nag weesuwul lu dul xool li nga xam ne moo paase ci maanaam dund gi waaw moo paase ci dund gi liñ naan nit ki léeg-léeg war na dugg ci néegu ana mën a kan yedd boppam xool at mi li ci paase waaw li ci rafetul sama digganteeg samay morom waaw li ci rafetul sama digganteeg sama borom nga xool nag tabaarakallaahu noo koy réparé waaw waaye fekkee nañ daaw fekkee nañ ren yam ci kot ñu ne gàtt na war naa ëpp loolu nag kon yow jaam bi nga xam ne suñ borom dogal na nga fekkee ren la nga war a njëkk a def moo di sant yàlla waaw ndax bari na lool sa morom yoo xam ne tabaarakallaahu ren fekkul leen fi waaw nga sant yàlla bu ko defee nag ñu xam ni ñoo ngi ci weer wu tedd di weer wu màgg ndax sunu borom tabaraka wa taala waxoon na ni inna iddata shuhuri inda allahi 12 shahran fi kitaabillahi yowma xalqa samawati wal ard fala tazlimu fihinna anfusakum waaw wala nga ne minha 4 ashhurin waaw fala tazlimu fihinna anfusakum sun borom waxoon na ni weer yi nee na fukk la ak ñaar inna iddata shuhuri inda allahi fa yàlla mu ne 12 shahran fi kitaabillahi fukki weer la ak ñaar ànd aki guddi ànd aki bëccëg fii kitaabillahi kañ mu ne yawma xalqa samawati wal ard keroog ba suñ borom bindee asamaan ak suuf tabaarakallaahu la suñ borom nag programme weeram yi waaw muy fukki yaak ñaar waaw suñ borom ne minha arbaatu ashhurin waaw mu am ci nag ñeenti weer yoo xam ne ñeenti weer la yu suñ borom tabaarakallaahu bàyyi xel waaw ñu koy wax ni moo di weeru diggi di weeru tabaski di weeru tamxarit waaw arab di ko tuddee sul qicda zul xijja ak muharram
ñetti yi ñoo toftaloo waaw baleen ñeental moo di rajabul fardi waaw nga xam ni moom dafa wéet wolof di ko woowee baraxlu waaw baraxlu waaw wala bokk ndeyu koor ndax caabaan moo di baraxlu waaw rajab moo di ndeyu koor ci wolof mu di rajabul fardi mu mel ni ñeenti weer yi lu njëkk sax yàlla di yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf doon ñeenti weer yoo xam ne jaahiliya yi liñ daan mën a tooñ yépp nga xam ne ku ëpp sa morom doole wan ko waaw ku ëpp sa morom doole nat ko tooñante xeex nangam bu ñëwaan sax ñeenti weer yi tooñ dootul am xeex dootul am tabaarakallaahu la ci aju maanaam dootul am waaw bu ko defee nag yàlla ne falaa tazlimu fiihinna anfusakum bu leen ci tooñ seen bopp waaw bu leen ci tooñ seen bopp kon nga yëg ni kon def ci bàkkaarit lu rëy la waaw def ci bàkkaarit wala mooy ci suñu borom it tooñ sa bopp maanaam jéggi dayoo la waaw falaa tazlimu fiihinna anfusakum suñu borom ne bu leen ci tooñ seen bopp minha arbaatu xurumun waaw kon nag bu ko defee ñu bàyyi ci xel xam ni kon ñoo ngi ci weer woo xam ne di muharram di tam xarit di weer wu bari ay ngëneel waaw di weer wu bari ay ngëneel waaw bu ko defee nag la ca gën a fës nga xam ne ci lañ bëgg a tënk suñu waxtaan tey moo di yawmu ashura wolof gën koo xam ci maanaam tam xarit waaw bu ko defee nag muy weer woo xam ni nin ko xamee suñ borom defal nañu ci waaye it def nañu ci waaw suñ borom defal nañu ci waaye def nañu ci waaw bu ko defee nag waaw ñu ne nit ki li ko suñ borom defal waaw la war a muñee li ko suñ borom def waaw la ko suñ borom def waaw kon suñu borom lim la defal ci ay xéewal ak i teraanga moom nga war a muñee léeg-léeg nattu gim lay teg waaw nattu gim lay teg waaw tax suñu borom ne wa dhakkirhum bi ayaamillaahi waaw inna fi daalika la ayatin li kulli shabbaarin shakuur waaw loolu la suñu borom waxoon yonent yàlla Isa jaaree ko ci alquran ndax yonent yàlla wala yonent yàlla Muusa waaw ci baal ñu ci kàddu ci baal ñu ci njuumte gi yonent yàlla Muusa la ko waxoon waaw ndax am na guddi yoo xam ne digganteem ak Firawna tabaarakallaahu métti woon na lool ak la ca xew lépp ba suñ borom may ko ndam waaw daañ ci ñëw waaw wa dhakkirhum bi ayaamillaahi inna fi dhalika la ayatin li kulli shabbaarin shakuur waaw mu ne ko fàttali leen waar leen waaw ci fani sunu borom bi ayaamillaahi ndax fan yi ay kéemtaan a ngi ci ay mbir a ngi ci waaw ñeel képp koo xam ne cantaakuun nga waaye ñeel képp koo xam ne it muñaakuun nga waaw ndax fan yi li ciy xew waaw li ciy xew inna fi dhalika la ayatin li kulli shabbaarin shakuur waaw kon suñ borom def nañu ci waaye defal nañu ci waaw ñu wax ni nag sunu borom lim ñu ci defal moom la ñu war a muñee lim ñu ci def waaw bu ko defee ñu xam ni yawmu ashura bis bu màgg la bis la boo xam ne
bis bu bari ay ngëneel la waaw nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu gàddaayee màkkatal mukarram jëm madina al munawwara waaw nga xam ni keroog ca yoon wa ca la waxoon nag Seydina Aliyun na ko na nga taarixal gàddaay gi waaw na nga taarixal gàddaay gi waaw nga gis ni bi fi sallallahu alayhi wa sallam jugee ci xilaafa Seydina Omar ca la jullit yépp nag daal di daje na nag war na noo am nag sunu calendrier nag waaw da ci càmbar nag sunuy mbir waaw ñii di xalaat amul fiili ñii di xalaat askandar waaw ñii di xalaat lu ne mujj ga nag ca la ñu dëppoo ci taarixal atum jullit ñi ci gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw muy ama hijriya waaw kon bi yonent bi gàddaayee ba ñëw madina al munawara ca la ñu commencé nag di noté tabaarakallaahu calendrier maanaam jullit ñi waaw bu ko defee nag ñu xam ni yow ma ashura la nga xam ne moo cay sunna nga xam ni boo demee fekk ko ci téere yi werante amu ci xëccoo amu ci coow amu ci moo ji koor gi nga xam ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko ba pare digal ko ay saxaabaam waaw muy yow ma asura muy bisu fukkeel ba waaw ndax ñu ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee madina al munawara waaw nee na fekk fa yahudi waaw mu yëg ni ñoom daal yow mu ashura bi dañu koy woor waaw mu laaj leen yéen lu tax ngeen di woor yow mu ashura waaw ñu ne ko ñun de ñu ngi koy woor ngir ne sun borom tabaraka wa taala ca la muccalee woon yonent yàlla Muusa ca ayu maanaam ca xayu Firawna wa waaw Muusa wooroon ko cant sa maanaam boromam ñun tamit dañ koy woor ngir sant sunu borom ngir victoire ba nga xamee ni sunu borom mayoon na ko yonent yàlla Muusa ci kaw Firawna waaw ñu ne sallallahu alayhi wasallam ne leen ana axaqu bi Muusa man maa leen gën a yàlla ci yonent yàlla Muusa ndax sama mbokk prophète la waaw kon nag lu ngeen koy defar rek man maa ci gën a yay kon nag man dinaa ko woor waaw digal saxaaba yi ñu woor ko waaye nag coow la bari waaw moom day nangam mi ngi ne lii mi ngi ne laa ba pare ñëw bëgg a bokk ak ñun sunu bis bi nangam yeneen bi ne bu déwénee incha allahu taala su ma fi fekkee dinaa woor taasuwaa mooy bisu lekk cere yi suñ mbokk ndaw kundaay bisu lekk cere yi waaw ndaw kundaay yeeg njóobeen yi ak njaayeen yi nga xam ne ci la ñuy rey seen bopp waaw nee na bis boobu nag moo di taasuwaa salaay salaam amoon yéenay woor yow mu taasuwaa waaye suñ borom dogal laataa at maa delsi mu jugee fi waaye loolu nag sunna la soo xam ne da koo mébatoon kon képp ku ko mën it tabaarakallaahu na nga ko woor waaw yenent bi wax ne yow ma ashura képp koo xam ne woor nga ko sun borom dana la jéggal bakkaar yi at mi paase waaw bakkaaru at mi paase waaye nag mbokk yi nañ ci bàyyi xel ne kabaa'ir yi bokku ci waaw kabaa'ir yi moom bokku ci faaw nga dem tuubi ko waaw waxee kabaa'ir nag bokk na ca rey bakkan bu deful dara waaw bokk na ca njaalo bokk na ca naan sàngara bokk na ca bokkaale yàlla waaw nga xam ni daal ay bàkkaar la yoo xam ni limu na bokk ci ngandi bàkkaar yi nag bu ñu waxee kabaa'ir rek mooy bàkkaar yu ngandi yi waaw kon nag njuumte yu ndaw yi nga xam ne yow daan nga ko juum ci at mi yenent bi salaay salaam nee na boo wooree yow ma ashura sun borom jéggal la bàkkaar yooyu yëpp nag waaw bu ko defee it lam lay jéggalit àq yi nga xam ne moo dox sa digganteeg say morom alal joo leen jëlal waaw loo leen yàqal yooyu yëpp nag da ngay dem nga tuubi ko waaw bu dee alal joo jël nga dem delloo ko borom
loolu it lu mat a bàyyi xel la waaw dañuy yaakaar nit ki moom bu tuubee rek lépp lu mës a sàcc mbaa lépp lu mës a yàqal nit rek tugg na ca déet da ci am loo xam ne boo tubee ba pare bu dee alalu joo jëloon ci nit la demal nga delloo ko ko waaw demal nga delloo ko ko waaw moo tax kon yeneen bi ne képp koo xam ni woor nga yow mu Ashura sun borom dana la jéggal bàkkaar yi at mi paase waaw nga gis rek yàlla ni mu jagleelee xeetu yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam ay bonus yu dul jeex waaw ndax bu yàggul rek nga wooroon yow mu Arafa waaw yenent bi ne yow mu Arafa nga ne lam bokkoon na ca dañ la jéggal bàkkaar yi at mi paase ak at mi nga dëgmal tey ñu ne la boo wooree yow mu Ashura dañ la jéggal bàkkaar yi at mi paase waaw te nag noonu nga koy toppee rek waaw ci ay bonus yu dul jeex waaw kon bu ko defee mbokk yi kon yow mu Ashura baa ngooku di bisub maanaam tam xarit li ci xew nag bari lool waaw li ci xew bari na lool waaw xam naa ne moom xajul ci émission waaye rek dañ ca tënk ca la nga xam ne maanaam moo ci xew ci bisu Ashura boobu waaw ñu wax ne yow mu Ashura mooy bis bi nga xam ne ca la sunu borom jéggal waaw maam aadama alayhi salaam ba mu ko dugalee aljana ne ko kër gaa ngoog lekkal waaw lu la neex naanal waaye nag bu leen jege garab gii ba ko seytaanam ma ne ba mu lekk garab ga mbaa mu jege ko sun borom wàccee ko aljana waaw mu nekk nag ànd ak tumuranke waaw ànd ak jooy ak réccu ñu ne sun borom nag ma ngi ko nanguloon tuubam ca bisub maanaam yow mu Ashura bi waaw yow mu Ashura te la suñ borom nangulee yonent yàlla aadama alayhi salaam tuubam ga waaw ca rabbana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarhamna la nakunanna min alxaasirin tabarakallahu di jooy rekk nag waaw yow sunu borom dëgg-dëgg nag ñun daal tooñ nañu maanaam sunu bopp waaw tooñ nañu sunu bopp boo ñu jéggalul boo ñu yërëmul waaw dana ñu bokk ca ña nga xam ne tabaarakallaahu dana ñu perte sunu borom nag nangul ko tuubam waaw mu yonent yàlla aadama alayhi salaam ñu wax ni yonent yàlla Muusa nga xam ne histoire am ak firawna xaw na lekk kaamilu alquran waaw firawna di noonu yàlla waaw di noonam nga xam ne àgg na ci yëg boppam waaw àgg na ci xamadi boppam ba ne ana rabbukumul aala waaw ana rabbukumul aala moo tax fa aqasahu llaahu nakaalal axirata wal ula waaw mu ne àgg na ci bew ba ne man daal yàlla bu dee am na man maay yàlla ji gën a kawe yàlla yépp waaw ñu ne keroog nag dëgg-dëgg nag waxam jooju xaw naa yëngal nag àdduna bi nag waaw bokkoon na ca waxam yene maa alimtu min ilahin xayri moom firawna waaw man daal gisuma ci àdduna bi jenn yàlla ju dul man waaw fi daal man rekk fii yàlla maa alimtu min ilahin xayri moom firawna nga xam ni wax ju ne wax na ko notoon nag banu Israil di leen fitnaal guddi ak bëccëg waaw di rey liir yi waaw di rey góor ñi di leen fitnaal teg leen coono bu ne yàlla yónni yontu yàlla Muusa nag waaw fa mu jaar histoire bi gudd na lool buñ ko toppee dafay lekk sunu temps waaw yontu yàlla Muusa nam fa yaroo ba màgg génn dem Madiyana yàlla sunu borom jox ko ndigal nag ne ko dellul ca Firawna mu dellu tabaarakallaahu la ca xew lépp waaw Firawna nag war a jaamaarloo ak moom songu ko topp ko bañ dugg maanaam baxru xalsum waaw muy géej ga waaw yonent yàlla Muusa
yàlla jox ko arme boo xam ne bokkoon na ci ay miracle am ay kéemtaanam ay mujizaam mu di yatam wa waaw waaw idrib bi azakal bahra fan falaxat wala fan fajarat waaw waaw sun borom jox ko ndigal ndax gaa yi Firawna dàq na leen bañ sës ci maanaam géej gi amatuñu fu nu jaar ñépp di yooxu waaw sun borom ne ko idrib bi azakal bahra sa yat wi nga xam ne def nga ci lu ne dóor ko ci géej gi waaw nee na ba mu ko dóoree rek nee na géej gi def ay mbedd fukki mbedd ak ñaar waaw ba ko defee nag nee na lépp lu ànd ak yonent yàlla Muusa daal di dugg nag ca géej ga waaw ñëpp mucc waaw sun borom ba ñëpp muccee mu joxaat ko ndigal na ko dóoral yat wi ci géej gi waaw ndax bàyyi na Firawna ba mu dugg moom ak njabootam waaw yaakaar ne ñoom it ca lañ bokk suñ borom jox ko ndigal na ko dóoral ba mu dóoree Firawna ak lépp lu àndoon ca moom àndandoo lab ca biir géej ga waaw yonent yàlla Muusa mucc waaw nee na mucc googu nag ak teraanga googu suñ borom ma ngi ko joxoon yonent yàlla Muusa ci yawmu Ashura waaw ci yawmu Ashura waaw ñu wax na it ne yonent yàlla Idrissa wa rafa'naahu makaanan aliyan ci yawmu Ashura la ko suñ borom yëkkati yóbbu ko ca asamaan ya waaw Idrissa alayhi salaam nga xam ne mooy yonent bi nga xam ne mooy njëkk a tabaarakallaahu maanaam bind waaw mooy njëkk a bind waaw ñu waxaan ne it ne yawmu Ashura ndax xew-xew yee bari waaye dañ koy fàttali bu ko defee nag ñu mën caa jàngatee ci fani sunu borom bi waaw ñu ne yonent yàlla Ibrahim alayhi salaam moom ma nga xam ne moom it moo dajee woon ak maanaam Namruuz waaw noon bu mag boobu nga xam ne moom it moo ko Firawna daanaka rek sorewunu waaw maam Ibrahim juddu ci seen biir màgg ci seen biir fekk leen ñu mànd ci xërëm ak bokkaale sunu borom maam Ibrahim xolam fees ci tawxiid ak bëgg yàlla lii déranger ko naqari ko waaw mu jaamaarloog ñoom nag waaw mu jaamaarloog ñoom ci xale bu ndaw kii di buur boo xam ne am na kàttan am na sañ-sañ waaw ci nguuru àdduna gi nag moo tax ñuy wax lu Namrus teg rek maam Ibrahim daal di teggi waaw lu mu teg mu teggi lu mu teg mu teggi waaw mook ñoom bañ àgg ci nekk na kii daal moom dañ ko fiy dégager dañ ko fiy jëlee waaw ni ñu ko xamee rek même nguuru àdduna yi léeg-léeg nga gis léeg-léeg am opposant boo xam ni dafay lakkal nguur waaw dafay lakkal nguur day am waaw nga xamante ni nguur dafay teg ay stratégie pour jëlee ko fi waaw day am ci nguuru àdduna yi rek nag waaw ni ñu ko xamee noonu képp la waaw képp ku nekk ci dëkk sonal nguur ni ñu ko xamee boo amul ndimbalal suñu borom dëgg day moom la yàlla xam doy na defee nag Namruuz nag kii daal faaw ñu effacé ko faaw ñu jëlee ko fi waaw te xamul na nag moom la suñu borom di effacé waaw moom Namruuz mu joxe ndigal waaw ñu waxtaan ba juboo ci ne kii daal danu koy maanaam taal rek mu jeex tàkk benn yoon waaw joxe ndigal nag ñëpp taxani ñu ne taxan ma rek ay weer la waaw taxan ma rek ay weer la ku nekk taxan andi waaw gas kàmb goo xam ne na mu toll kenn mën na la wax na mu doy waaw nga xam ni wax nañ ni safara si tàngooram wi tax na lépp lu ko tiim diggante asamaan ak safara si rek moom kenn dootu la wax ngir tàng gu mu tàng waaw nga xam ni amoon nañu problème sax pour sànni ci maam Ibrahima alayhi salaam ndax dafa tàng waaw lañ mujj a trouver comme solution moo di dañoo wut lu ñuy wax mbaq ñu gën koo xam ci lu ñuy wax lasper waaw dugal ko ci soo ko mën a sànni ci maanaam safara si waaw sun borom nag nga xam ni moo nekk fépp waaw dara ump ko maam Ibrahim bañ ko ca sànnee nag fekk sun borom nag jox na safara ndigal
ne ko yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala ibrahim waaw xul yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala ibrahim nga xam ne kon safara kon soldaaru sunu borom la ngelaw soldaaru sunu borom la taw soldaaru sunu borom la ñoom ñépp sunu borom képp la ñuy déglu maa ibrahim toog ci safara si waaw ñu ne sax jibril fekk na ko fa ne ko yow doo wax ak sa borom mu xettali la ci maanaam lii nga nekk nee na mu tontu ne ko xam gi suñ borom xam ni maa ngi fii ak ci li ma ne doy na ma sëkk maanaam ma koy ñaan benn intervention waaw fekk na suñ borom jox na ndigal safara ne ko nag sedd goo xam ni day ànd ak jàmm nag waaw day ànd ak jàmm waaw day ànd ak jàmm yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala ibrahim waaw ñu ne nag maam ibrahim sun borom ma ngi ko mayoon ndam loolee ca maanaam bisub Ashura ba waaw ca bisub Ashura kon nga gis ni ndam yi yëpp mbokk yi lu suñ borom defal la tabaarakallaahu maanaam ahlul islaami wal imaani yonent yàlla nuux nga xam ni woote na junniy at yu manqué juróom fukk illaa waaw junniy at yu manqué juróom fukk waaw illaa xamsiina aaman waaw illaa xamsiina aaman nga xamante ni woote na juróom-ñeenti téeméeri at ak juróom fukk waaw nee na gaaya lànk yonent yàlla nuux nag da leen a jéppi mujj leen a mere ne suñ borom ne ko laa tazar rabbi laa tazar alal ardi minal kaafiriina dayyaaran waaw lu tax innaka in tazarhum yudillu ibaadaka wala yalidu ila fajiran kafaaran waaw ndax man kat woo naa leen guddi daawtu xawmi laylan wa nahaaran falam yazidhum duaai ila firaaran wa inni kullama daawtuhum li taxfira lahum jaalu asaabiahum fi azanihim waaw wastaqsaw siyaabahum wa asharu wastakbaru istikbaaran waaw ñoo dëgër bopp waaw nee na ñoom daal suñ borom man daal woo naa leen guddi woo naa leen bëccëg te sama woote gi yëpp dolliwul ci ñoom lu dul ak kàccoor waaw lu dul ak maanaam weddi la yow sunu borom waaw ndax yonent yàlla noox bu daan ñëw sax di wax ak ñoom dañuy jël seeni baaraam def ko ci seeni nopp waaw ne ko yow ñun duñ la déglu xam nga loolu gën a métti nag di wax ak nit mu jël lam la war a déglu daal di koy saañ wa jaalu asaabiahum fi azanihim waaw jël seeni baaraam saañ ko seeni nopp ne ko ñun duñ la déglu waaw moom nag ba mu tàyyee ci woote bi nga xam ni mille ans yu manqué 50 ans waaw mu ne ko nag sun borom bu fi bàyyi kenn alagal ñëpp waaw lu dul ñi nga xam ne ñoo ma gëm te ñu ne kat ña ko gëm weesu wuñ amatuñ sax téeméer waaw imagine nga woote junni at yu manqué juróom fukk amoo sax lu la gëm lu ma téeméeri personne sëñ bi lii metti na moom nag xol ba fudd mu ne ko alagal ñëpp waaw alagal ñëpp hay lay la aka wuuteeg sunu waaja ashrafal xalqi sallallahu alayhi wa sallam waaw keroog bañ ko sëkkatalee ca Taayif sonal ko laahi teg ko nattu bu ne waaw def ko lu ne ñu deseña mag ñu wayadiña xale yu ñàkk kilifa ya ña nga xam ne seen xol yàqu na ñëpp di ko barawoo di ko sànni waaw ndeysaan Jibril ñëw ne ko waxal ak sa borom waxal ak sa borom sun borom boo waxeek moom
dana jox ndigal ñaari montagne yi nga xam ne ñu seq Taayif gaa yi daal di maasaloo waaw mu ne ko ëpp naa def waaw ëpp naa def ñii dañoo xamul rek waaw dañoo xamul rek wallahi buñ xamoon maay kan waaw waaye danoo xamul yàlla jéggal leen danoo xamul xëy na ñoom buñ ma gëmul yàlla mën ngaa génne seen ndigg ñoo xam ne tey tabaarakallaahu daanu ma gëm te it noonu la amee waaw noox nag nee na ko laa tazar alal ardi minal kaafiriina dayaaran bul bàyyi kenn ci kaw suuf alagal ñëpp waaw suñ borom jox ko ndigal na ko isnail fulka defaral gaal waaw defaral gaal boo defaree gaal ba pare ndeysaan ba mu koy defar na gaa yaa ngi koy ree di ko kekku waaw di ko ŋóobi di ko ñaawal waaw noox de moom léegi ndeysaan daa mel ne léegi xel mi dem na waaw mu defar gaal ga ba mu paree nag ñu ne suñ borom jox ko ndigal ne ko képp ku la gëm na dugg ci gaal gi na dugg ci bato bi waaw ña ko gëm ñëpp tabaarakallaahu daal di dugg waaw mboole mbindee fi waaw la cay bàyyi ma sax maanaam dugg na ñëpp dugg suñ borom tabaarakallaahu yéen ci yàlla noox ba muy dem doom ja wax naa ak moom ne ko sama ndoom ñëwal waaw ne ko ñëwal alkande sun borom a ngi koy waaj a wàcce te bu ko wàccee doo ci mucc ñëwal ñu dem doom ja lànk waaw ne ko sa aawi ilal jabali waaw man daal bu ñëwee danaa làqu ci doj wi waaye xamul ne doj wa ndox ma du ko fa bax boo yent yàlla noox nag pare ña ko gëm ñépp dugg ca bato ba sun borom nag jox asamaan ne ko lépp loo yor ci ndox rek na wàcc suñ borom jox ndigal suuf ne ko lépp loo yor ci ndox it na génn waaw waaw foo xool muy ndox waaw yent yàlla noox nag tabaarakallaahu daal di dem loolu moo lay xamal ni doom am na doom yoo xam ne doomu ruux la waaw ndax bu doon doom ji nga xam ne mooy doomu askan rek nga mën a jariñ konoon yonent yàlla noox jariñ tabaarakallaahu maanaam doomam jooju waaye ña ko gëm tey ñooy ay doomam waaw ñu ne nag gaal ga départ nag ñu ne gaal ga nag bis ba mu taxawee ba koste ba yonent yàlla noox wàcc ak njabootam ñu ne ma nga tombee woon ak maanaam yawmu ashura bii nag waaw yonent yàlla yaqub xam ni moom it ba mu ñàkkee yuusuf di ko jooy jooy yu metti waaw ba mu ñàkkee yuusuf di ko jooy jooy yu metti ndax suñ borom da ko natti woon ci yuusuf da koo bëgg nu mu bëggeewul kenn waaw yuusuf ak fi mu jaar xisa bi gudd na waaye keroog ndeysaan bañ gisee waatee nag ñu ne ma nga xewoon ca bisub maanaam ashura bi waaw kon mbokk yi yént yàlla maanaam yént yàlla yunusa ibnu mate waaw ba ko suñ borom waxee na ko woowal waa niinu waa wala naynu waa mu woote tabaarakallaahu gaaña lànk waaw gaaña lànk mu gàddaay bàyyi leen fa suñ borom daal di def mu dugg ca géej ga gaal ga daal di këpp yént yàlla nuux nag wala bokk ñu ne gaal ga sax këppwul waaye ci gàttal rek moo di gaal gi moom jamono boo xam ne nar naa am problème rek am na koo xam ni tooñ na ku ci nekk waaw bañ gisee na nag moom moo gàddaay ndigalu ko suñ borom joxoon na ñu xam ni kon moo tooñ ñu sànni ko ca maanaam géej ga jën wa nag wan na ko waaw jën wa wan na ko ñu ne jën wa waneen jën wan na ko waaw mu nekk nag ci ay lëndëmi lëndëm nag waaw ca laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin waaw nam ko waxee ñu ne nag sun borom ma ngi ko may nag maanaam ak mucc ak génn ca géej ga ca bisub tabaarakallaahu yawmu ashura bii waaw yént yàlla yuusufa ñu ne sax kaso ga ma ngi ca génn ci maanaam bisub ashura waaw bu ko defee nag mbokk yi nag yooyu yëpp
ay xew-xew la yoo xam ni mën nañ koo muñee la nga xam ne moom la suñ borom def nag ummatu yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy faatu maanaam Xuseynu mi nga xam ne moom it ñu ngi ko faat ci maanaam bisub Ashura waaw bisub Ashura te léegi nga dégg nag ñu bari di wax waaw tam xarit kenn waru cee bëgg waaw kenn waru cee nangam waaw man nag bëggoon naa xam ban bés la suñ borom wax ne bu ñëwee na ngeen ci mer waaw bu ñëwee na ngeen ci mer man gisuma ko wala bokk ko xam nañu ko wax waaw bis boo xam ne dafa sax ci lislaam ne bu ñëwee na ngeen ci mer na ngeen ci rey seen bopp na ngeen nangam man de gisuma ko waaw ndax naka Xuseynu kenn gënuñu koo bëgg Xuseynu kenn gënuñu koo sopp Xasan kenn gënuñu koo sopp ndax ñoom ñooy shababu ahlil janna jeunesse bi nga xam ne ñoo war a dugg àjjana ñoom ñëpp Xasan ak Xuseynu ñooy seen sang waaw ñooy seen sang kon ñun kenn gënuñoo sopp Xasan kenn gënuñoo sopp Xuseynu boo demee nag suñ mbokk siyaa yi siid yi ñoom nag bu ñëwee am nañ ci naqar nag di ko mettitlu waaw di ci dagg seen bopp ak nangam loolu nag dàquwantewul ak nag ñun ñu war caa maanaam sant sunu borom nag waaw lañ ca sopp nag bari na waxuñ mukk ne nag xadis la wala yaxu alquran la waaye nag day mbir yoo xam ni mbokk yi lu nu mën a seggee ci alquran la ak sunna lañ ciy def nga xam ne daanaka àgg na ci fukk waxuñ mukk ne xadis da koo saxal wala aaya alquran da koo wax waaye mën nañ kaa seggee ci aaya alquran mën nañ kaa seggee ci xadisu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam te nag loolu mooy li am solo diine lépp loo ciy def mbaa nga ko ciy wax fexeel ba mën koo layal ci diine waaw at mu bees nga sant yàlla bu baax bi mu la mayee nga fekkee waat ko nga dooree ko ay jaamu yàlla ak i ñaan mbokk yi lan moo gën a rafet loolu waaw dooree ko ay jaamu yàlla ak i ñaan na ñëpp nag farlu ci ñaan waaw na ñëpp nag farlu ci ñaan at mu bees nga dooree ko jaamu yàlla nga dooree ko sant yàlla waaw nga gis na mag ñi lañ ci daan def yépp amul lenn loo xam ne dëppoowul ak alquran ak sunna lépp dëppoo ak sunna waaye lépp dëppoo ak alquran waaw nañ ci bàyyi xel waaw sunu mag ñu baax ñi nag tabaarakallaahu moo tax ñuy wax bu ko defee jàpp naa ni bépp naqar warta gën a màgg faatu sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam te xanaa yëgoo ni yenent bi fukki fan ak ñaar ci la gane àdduna ci weeru gàmm waaye it fukki fan ak ñaar ci la génn àdduna waaw bu doon am nañu lenn lu ni naqarloog di ko mettitlu nga xam ne duñ ca lekk duñ ca naan bis boobu lay doon waaw waaye nag xéewal gim ñu xéewalal feeñu ko yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf moom la ñuy muññee maanaam moom la ñuy muññee demam gi waaw kon nag lam ñu defal moom la ñuy muñee lam ñu def moom lañ koy muñee waaw kon nag bu ko defee mbokk yi bokk na ci yenn téere borom xam-xam yu baax yi ñu seggee ko ci ñoom nee nañ bokk na ca nag bu ñëwee nit ki nag góorgóorlu ci ñaan mag ñi nag sàkkoon ci junni qul huwa ngir ñi nga xam ne fekkee wunu at mi jiitu nanu ñu def ko hadi yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom ak saxaaba yi waaye yéene waala ci mbokk jullit yépp ñaan sunu borom yokk seen njëggal yàlla yokk seen leer lii kan moo ko mën a génnee ci alquran ak sunna ñaanal sa mbokk mu génn àdduna amul amul nee nanu bokk na ca lenn képp ci sunna mu sax ci xadis te moo di koor gi yeneen jëf yépp nag mbokk yi lu mën a layal ci alquran la ak sunna waaw ñaanal sa mbokk mbokk yi loolu sax na ci alquran ak sunna
sax na ci alquran ak sunna ñaanal sa mbokk yi faatu ñu sàkkoon sa nag maanaam junni qul huwa nga xam ne ñetti qul huwa rek mbokk yi taxaw na taxawaayu kaamil am na yoolu kaamil nga def ci nag junni jaamoo ko yàlla def ko hadiya sallallahu alayhi wasallam waaye yéene waale ci mbokku jullit yépp nag bëgg nañ ca ziyaara ji boroom xam-xam dem toog ak moom nga xam ne toog benn jataay ci jataayu boroom xam-xam bu ragal yàlla jàng xam-xam jëfee xam-xamam mbokk yi kooku tiyaaba bu dul jeex la même sax boo fa jëleewul tiyaaba rek da nga fa jëlee njëriñ boroom xam-xam nga toog ak moom ak li sallallahu alayhi wasallam wax ci toog ak boroom xam-xam nga dem ziyaara ji ko bokk na ci lañ ca bëgg waaye la ko jiitu nag mbokk yi moo di nag yaatal njaboot gi nag toggal leen ñam waaw mag ngi nag taamu woon ci ay cere waaw waaye boo mënee togg li leneen lu dul cere it mën nga ko def waaw ndax togg moom togg la rek waaw toggal say ginaar yaa xam loo mën a togg nga togg ko santee ko yàlla ngir may gim la may nga fekkee waat atum ren ñaan ci mu may la nga fekkee déwén waaw toggal sa njaboot suñ cere yi nañ ñu ko bàyyee waay bàyyi leen suñ cere yi waaw cere yi nañ ñu ko bàyyee waaw ak ginaar yi yëpp nag ku ko ñu mën na ko def xaraamul de xaraamul waaw togg ñam joxe kooku jaamu yàlla gënu koo rëy mbokk yi bokk na ca bàyyi xel sunu mbokk jirim yi ñi nga xam ni dañoo ñàkk seeni wayjur ñu nemmeekuwaat leen boolewaat leen maanaam ci kii bi ndax ñàkk wayjur wu góor dafa metti waaw ñoom it ñu bégal leen tabaarakallaahu waaw waxuñ nag raay seen bopp rek mu dem déedéet buñ leen mënee jox hadiya wan leen ni kat tabaarakallaahu ñoo ngi fi tamit dara nekku ca waaw nee nañu nag bokk na ca nag jokk mbokk dem seeti say mbokk ziyaara ji leen nemmeeku leen baalu leen xaq lan moo gën a rafet lii kan moo ko mën a génnee ci diina laa xamul woo say mbokk dem ci say mbokk ziyaar leen ci bisu Ashura fekk yaa ngi wooru ziyaara ji boroom xam-xam dagg ci say wex gën a sellal sa jëmm lu ci nekk dara nekku ci waaw fekk yaa nga jàng say junni qul huwa ànd ak sa koor gi nee nan nag bokk na ca ñaan nga nag sun mag ñi nag taamu woon ca xasbunallaahu ya wa ni'mal wakiilu ni'mal mawla wa ni'mal nasiru nga xam ni xasbunallaahu moo doon gànnaayu yonent yëpp nag waaw xasbunallaahu moo doon gànnaayu yonent yëpp nag nga xam ne jaam buy soxoo xasbunallaahu wa ni'mal wakiilu dana néew lool nit am ci yow ndam waaw rawatina sab noonu xasbunallaahu wa ni'mal wakiilu mag ñi nag sàkkoon ca limub juróom-ñaar fukk waaw soo paree nga boole ko ak ñaan nga nag waaw subhaanallahi mi almizaana ba mu jeex waaw juróom-ñaari yoon ngeen yéene ko muy jaamu yàlla ñaan sunu borom at mi waaw la cay gaaf la cay feebar la cay tolof-tolof lépp sunu borom maanaam teggil leen ko la cay xéewal la cay teraanga la cay jàmm ak yërmande lépp sunu borom tabaarakallaahu maanaam wàcceeku lii lu ci ne waaw lii kan moo ko mën a génnee ci alquran ak sunna kon bu ko defee mbokk yi mi ngi noonu bisub jaamu yàlla la bisub ñaan la waaye rawatina nag bisub koor la waaw ku ko mën a woor tabaarakallaahu na nga ko woor kon leen li say we toog tabaarakallaahu ziyaare ji borom xam-xam yi am na sax ñu dolli maanaam ay tus nga loog waaw yooyu yëpp nag mbokk yi dara newu ca waaw xaraamul de waaw xaraamul lu dagan la waaw bu ko defee nag kon tabaarakallaahu mu mel ni waxtu waa ngi dem waaw waxtu waa ngi dem kon nag mbir maa ngóog bisub ñaan la bisub nanguk ñaan la waaw kon nag dajee ci jàkka yi ñaan dajee ci kër yi ñaan toog sab néeg ñaan
waaw soo ko mënee woor nga woor ko soo mënee dem ziyaara ji boroom xam-xam nga def ko waaw soo mënee dem jokk say mbokk yi nga def ko waaw ku ci mën tamit yaatal sa njaboot ci teraanga xéewal nga defal leen ko daañu bég daañu la ñaanal waaw bu ko defee nag yooyu daal ay mbir la yoo xam ni tabaarakallaahu mag ñi daan nañ ko ci maanaam def te yii bu ci nekk mën nañ laa andil importance su jokk mbokk ci diine mën nañ laa andil importance su ziyaara ji boroom xam-xam ci diine mën nañ laa andil importance su tabaarakallaahu ay qul huwallaahu ahad nga di ko jàng ci diine lelli sa we yooyu yëpp ay sunna yoo xam ni sun borom man ko sunnaaloon ci maam Ibrahima alayhi salaam xam nga ne nag silvisewul sax bàyyi say we waaw mu gudd ba toll ni kenn xamul am na sax ñu ci àgg ba ci sangu ci waaw bee salaat sangu farata nga sangu ko waaw ca ngaayal sunna nga sangu ko yooyu yëpp nag mbokk yi dara nekku ci xam nga def la maanaam def leneen ak defee neneen du benn waaw def leneen nag mooy def loo xam ni li nga def moom leneen la lu bokkul ak diine waaw waaye lii nag moom daa bokk ci diine nag waaw daa bokk ci diine kon nag mbokk yi bu ko defee kon an mu bees maa ngooku ñu ngi ciy ndokkeel ñépp nag di ñaan yàlla nay atum teraanga yàlla nay atum xéewal yàlla nay atum barke duñ ne nag at mi yow ma ashura lay commencé at mi tàmbali na bu yàgg premier muharram ci la at mi maanaam commencé waaw ashura bi nag mooy fukkeelu fan bi waaw te ñu bàyyi xel na it ab jullit la mu war a date ay mbiram mbokk yi moo di weer yi nga xam ne moom la lislaam bi maanaam tëral waaw moom la lislaam bi tëral ndax suhuuru xamariya ak suhuuru shamsiya bokkuñ lu ñuy doxee ab jullit lépp lu muy def dafa war a séentu weer yow miy idda waaw yow miy tënj yow miy commerçant war a jaay sa bitig maanaam daal mboolem atte yi nga xam ne dafa aju ci weer yow jullit boo koy def da nga ko war a date ci weeru tabaarakallaahu jullit ñi loolu lu mat a bàyyi xel la loolu it xëy na léeg-léeg ñàkk a bàyyi xel wala njuumte da koy waral waaw kon nag mbokk yi ñu ngi ndokkeel nag mboolem koo xam ni yaa ngi jàkkaarloo woon ak M7 TV ci seen émission doomu daara di leen nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel waaye di baalu xaq ñépp nag tey baal xaq ñépp di ñaan sunu borom tabaraka wa taala moom mi nga xam ne mooy borom njëggal yàlla na nu ko defal moom mi nga xam ne mooy borom teraanga yàlla na nu ko defal moom mi nga xam ne mooy borom sutura yàlla na nu ko defal moom mi nga xam ne mooy borom tawfiq ak taysiir yàlla na nu ko defal mu nekk atum naataange nekk atum barke nekk atum jàmm nekk atum tabaarakallahu juboo atum bennoo waaw yàlla bu mu nekk atum fitna yàlla bu mu nekk atum xëccoo ak noonoo ci barke yenent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nag bu ko defee ñu wàccee fii kàddu gi rek di ndokkeel mboolem koo xam ne yaa ngi jàkkaarloo woon ak M7 TV di ñaan sunu borom yàlla na yàlla may ñu dégg ak topp ci barke yenent bi sallallahu alayhi wa sallam hada wa billahi tawfiq wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu